transparent li nga sol mooy lan. waaw li lu fi ne. mais lii nga sol nga ne xoolal lii ñu fant nii nga ne lu si nekk. waaw li damaa jiital baat. mais yow lii nga ne ma xool naan ma ni damaa jiital baa lii sa kàpp yëpp ci biti lii nga naan ma damaa jiital baa mais c'est pas possible ça. xam nga wax ji lan la man ànd dematoo. ah bu dee dem non ça va dematoo. voilà dimbali ko ndoom ci dara yow xool ma xoolal ni ma mel. lii bul jeeg namu ma dara xool ma rek xool ma damaa bëgg rek nga xool ma. man ngay wax ma xool ma su ko amee rek nga wax ma. oui ma dama sonn nag. yow bàyyi ma mu ne ma dama sonn. dama sonn dafa dampal bu baax waaw dampal foofu xoolal dafa yaa ngi may cokataan naa waaw mais décalel un peu yaa may gêné yow tamit. man ban solution la am. ça me concerne pas de mais duñ fi reeree. message bu ñaaw bi nga ma envoyé moo ma neexul. ma ne bëgguma